saa su ne bu situation amee njëkkal laaj lii lan la mën a yàqal projet bi lan la mën a defaral projet bi balaa nga ciy wax wala nga ciy jëf. bi ci des mooy ñaari nit rek la amal problème. Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye amut Adji Sarr amut ab témoin. Macky Sall dem fekke ko en tant que président de la République looloo jaadu na mais man li ma comprendre mooy ni ñu manipulation yi ñu def ci fauteuil ak wax ji Macky Sall wax. problème actuel bi gën a mag Sénégal tey mooy askan bu yeewu au nom du gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple loolu la askan bi yëg tey ba tax ku ñu yëg ci yow dëggu ak njub topp la ku ñu seen safaan ba ci yow bala fi ba nga ne xanaa du ñii laa ko séqaloon nii képp la ku weddi rek laajal dinosaures yi australopithèque yi fi yàgg nekk di ndax sunu maam yi ak sunu baay yi ñoom demoon nañ ba gëm ni dañuy wéy rek ci di ñu ree di ñu signe 152 dents rek ñun ñu wéy ci di leen déglu ak di leen di topp ku jëfandikoo ba doyal rek wor askan daal du nit loolu nag malheureusement mooy yenn fossile yi fi des xanaa sunu baay yi nga xam ni connecté wuñu te ba léegi mënuñoo gëm leneen lu dul li leen système bi wax ku la abali bët fa ko neex képp ngay xool massa ku la abal xel la ko neex képp ngay xam ñoom daal la ñu mën a nax ba tey ji waaye jeunesse bii ma gis fulaam ak faydaam mën naa soppi àddina dal leen ak jàmm bu leen fàtte aimer vidéo bi partagé ko seen taxawaay am na njëriñ bu dee yaa ngi may seetaan te abonné ko gaawal gaaw te abonné ñii ngeen di gis nii ñoo mujjee agsi ci chaîne bi ñoo ngi leen di dalal jàmm. tey la sénégalais yi gën a am sañ-sañ tey la xale yi gën a am farlu réew boo ko bëggee nekk ci daf lay jaral ñun de jaral nañu te lu ne ñàkk nañ ko ci te loolu la xale yi gis ko ànd ak ñun détermination boobu nag ñoo ko bokk bu ngeen ci amee benn am nañ ci fukk suñu bakkan bii la ñu jox Sénégal suñu bakkan bii la ñu jox Sénégal da ngay wax ne ku nekk ci avenir ak ku nekk ci souvenir. avenir ak souvenir. ak souvenir. souvenir ak avenir pour ñu toog waxtaan day metti ah bon waaw te nag ñenn ñii di dialogue daa am ñoo xam ne ci souvenir lañ bokk am ñoo xam ne ci avenir lañ bokk. dafa am ñu nekk ci souvenir am ñu nekk ci avenir. am ñu nekk ci avenir moo tax ñoom ñaar seen toogaay dana xaw a metti day compliqué waaw ñenn ñi souvenir lañ te xamuñ ko ñenn ñi avenir lañ te xamuñ ñenn ñi avenir lañu te xamuñu ko ñoom de buñ ko xamul sama askan xam na boppam ñenn ñi souvenir lañ te xamuñu ko wallaay buñ ko xamul tamit ñun xam nañ ko président daal yaa ñu jaaxal xamuñ luñ lay def sa xol yaana te bari nga yërmande lool waaye nag tey xam nañu xàmmee nañu wóolu nañ la yow loolu moo tax gisuñu keneen ku dul yow ndax xam nañ li ñu bëgg fi ñu bëgg dem ak kan nañ ci war a àndal fi ñu jëm ak sunu gaal gii du lu yem ci benn jëmm képp président boo jëloon askan bi yëpp tey xale mag góor ak jigéen képp ku am yëg-yëgu sénégalais nga boole ñëpp ci kanamu seetu askan boobu jëmm ji mu tànn ngir mu taxawal ko moom la ñuy gis ci biir seetu boobu muy jëmm Sonko Ousmane monsieur le président ñun ñoo namm cen ci système bi bala woon ni ñu tabax Sénégal boo xam ne sénégalais bu nekk dina jàpp ni bu dul moom bu jàppul ci liggéey bi dara du dem fenn ñëpp ànd ñu doon benn say liggéey suñu réew ci dëgg ak njub. di déplorer li nga xam ne moo fi xew démb te mu jur naqar gu bëri ci Sénégalais yi gëm naa ni téeméeri Sénégalais boo jël juróom-ñett fukk yi wala juróom-ñeent fukk yi démb am nañu leen naqari ba fu yàlla xam ñu bëri manifester nañ ko ci niñ ko mën a manifester ñu leen ciy gërëm di leen ci sant di leen massaw ndax kenn xalaatul loon ni Sénégal dina dellu si ba fii mu nekk nii di leen ci masaw waaye di leen waxit ni loolu yëngaluñu lu toll ni tarafata ayn tey la ñu gën a dogu ci xeex gi nga xam ne moom la ñuy xeex tey la ñu gën a dogu ci yegg fi ñu war a yegg ngir jëriñu Sénégal yëngaluñu lu toll ni tarafata ayn waaye jaaxaluñu tiitruñu ndax ku ànd ak dëgg doo jaaxle doo tiit ku ànd ak dëgg boo deltoo gannaaw war nga xoolaat sa bopp waaye surtout ku ànd ak askan wi ak li nga jàkkaarloog nu mu munta toll ak lu ñu la mën a won ci mandarga yi doole warul fees sa bët te ñu ngi sant yàlla bi ñu ànd ak yéen waa askan wi. ànd ak askan bi daal moo wóor ñu ni les hommes passent les institutions demeurent massa askan mi dëggi institution la seule véritable et unique institution ndax bu dul woon askan président sax titre dong lay doon lii képp a tax mbetteel am ci ñenn ñi ku mel ni Barthélémy Diaz bett na ñu bari j'avoue nag que mbetteel boobu man am naa problème pour comprendre ndax booy seet xawma kan waaye Barth moom mësul nëbb boppam ñu bari ñaawlu nañ li mu invité président Macky Sall wala li mu taxaw ak moom waaye nag yoon la du Barthélémy waaye maire de Dakar moo woo président mu war ko ci lu mel noonu mu woo ko te mu war président de la République mu wuyu ci woote bu ni mel mais bref ndax ginnaaw loolu te lii moom bett na ma lool nag gis naa Barth
Eli Diaz mu génn cool di dal ci kaw nit yi mu mel ni discours ba dafa mujjee changé mais bon on comprend en tout cas Ndiaga Diouf est un mort encore trop vivant et on comprend et puis sax Bart Khalifa Sall mais système bi la rek Khalifa Sall dafa gën a muus Idrissa Seck rek même si kooku moo ëpp cerveau ci dëkk bi Khalifa da ko gën a smart moo tax muy raser les murs bëgg a jàll inaperçu mais c'est vraiment plus possible en tout cas fii ak février 2024 on aura de belles surprises qui n'en seront que pour les plus naïfs d'entre nous ñi fi yor politique paléolithique tamit da ngeen di sonal seen bopp rek mais on vous a déjà vu venir président Sonko moo ne bu kenn wax kenn dara mais ñu ci bari ci yéen vous allez finir par vous tirer une balle dans le pied vraiment sàcc bu dul raw jaruta yàqi nelaw yéen ci seen bopp yéenay fësal seen bopp Sénégal bàyyil ma lii xel am na ñoo xam ne bu ñu jaayee boo ak mignon ak gëldange ba maara day taal yi ñu juum ba jox leen nombal tànk fii ci réew mi wallaay dinañ namm sama tonton Sall ngaari lam tooro Sonko rek mu neex a dégg Sonko rek mu naqaree dégg waxi nopp naam damay wax ni man manipulation bi am ci forum social boobu nga xam ne Barthélémy Dias moo ko organisé en tant que maire de Dakar président de la République dem teewe ko te moom Khalifa Sall ak Habib Sy ak ñu mel ne ñoom demoon fekki Barthélémy Dias même moo leen invité ci li nu am ci information loolu c'est normal man du ma nekk dans la manipulation ndaxte Barthélémy Dias woote ab forum social invité ca Khalifa Sall ak Habib Sy ak ñu nekk Yewwi Askan Wi loolu jaadu na Macky Sall dem fekke ko en tant que président de la République loolu jaadu na mais man li ma comprendre mooy ni ñu manipulation yi ñu def ci fauteuil ak wax ji Macky Sall wax parce que nag bu ñu waxantee dëgg Macky Sall taxaw ne Barthélémy Dias yaa ngi doxal dinaa wax sa papa ni yaa ngi liggéey day fàttali rek waxi Ablaye Wade jam waxoon soxnaam Viviane Wade ni ko Karim dinaa wax sa yaay ni ko yaa ngi doxal wax jooja bokk na ci lu metti woon sénégalais yi xëy na sax Macky Sall day tàggoo rek parce que yooyu yëpp Ablaye Wade ba mu koy wax da doon tàggoo rek xam nga booy tàggoo tamit nguur boo koy jeexal daa am ay signes ñu jeexal nguur il faut sénégalais yi xam ne daa am signes ñu jeexal nguur guy jeex daa am ay signes ñu koy wone nguur buy jeex dafay am ay signes yu koy wane te muy dëgg nag sax ba ci ay mbër yu demoon palais mu def polémique mais man de personnellement damaa gis ni xeetu tàggatoo sargal yooyu rek la woon non c'est pas méchant tey bu dee ahlu làmb mooy divertir population bi ba nga xam ni nit ci dinañ nelaw ba yandoor ba buy taw sax kenn du dégg dënn yi yoon la xanaa kon ci dernier moment yi njiitu réew mi woo leen ne leen gàcce ngaalaama yéen ku xool mars 2021 ak li ci topp nga xam ni làmb am na njëriñ làmb moo mën a dajale ay jeunes ay heure ñu toog di xaar ci naaj bi yéen a ngi imaginer bu jeunesse boobu joxoon gëdd réew mi ni mu joxee gëdd géew bi bref en tout cas man de ay tàggatoo laa fi gis wax dëgg yàlla kon bokk na sa ngelaw neex monsieur le président li ma jaaxal kay mooy Sonko mi ñuy tegleel ay dossier affaire Barbi Sarr affaire Mame Mbaye Niang ndax réew mi dafa war a dugg ci guuta ndax benn xale bu jigéen nee na dañ koo sàkku ci li ko neexul te bu doon dëgg sax ñu ne waaw waaye yàlla ci boppam xam na que ni lii amul ba noppi fësal ko ba ñëpp xam ko benn groupe nit mooy ci rek ne faaw Sonko dem abattoir ndax réew mi dafa war a dugg ci guuta ak lépp lu ci mënti am ci alal bu nax saay ak i bakkan yu ci mën a rot génération future yi war see souffrir ndax lan benn doomu aadama bu ni moom deram moo ko gënal askanam moo tax may laaj Mame Mbaye Niang ndax bu nekkoon Maroc di nga doxalee nii buñ taal réew mi ci dara dossier Mame Mbaye Niang jàpp naa ne bu amee lenn lu ci nit ñi di xel ñaar mooy gaawtu gi waaw ak patam-patamee gi waaye jàpp naa ne foofu moom lu bees ci dossier bi bañ mën faa yokk ak a wàññi waaw kooku moom nit xel xalaatu ko waaw kon ñi ngi wax justice bi rek nañu waat atte seen aqulaahi taala te xool avenir u Sénégal na justice àtte ci aqulaay taala te xool avenir u Sénégal xool leen avenir u Sénégal te yàlla rek tax man sax nag bëggatuma di interpeller yenn nit ci turu yàlla ndax daf ci am loo xam ni man di jàpp ma ni ku gëm yàlla ragal ko dina ko xalaat sax ba koy def kon kooku nga naan ko seetal yàlla ci li ngay def kàddu gu yàqu la li ma leer daal mooy bu àddina yépp bokkee gëm yàlla am na bu ko àddina yépp bokkee weddi yàlla am na te dëggi pouvoir nag moom moo ko yor lépp lu la doomu aadama mën a tiitalee ba nga def lu mën a lor askan bésa ngi ñëw di nga wéet ba foog ni yow rek la yàlla sàkk bés su dëgg nga xam ni benn buur rek la tey maalikul mulk ku ko dingat perte Sonko nag bu demee wuy ji taxaw mën naa may occasion maanaam ñu daaneel sax li Mame Mbaye amoon bu dee Adji Sarr nag man dama koy ñaan mu wuy ji li tax ma koy wax mooy dafa am lu ko yàlla may waaw li ko yàlla may nag na ko jël
li ko yàlla may mooy c'est la première fois ci histoire Sénégal ñu tuumaal nit viol war laa atte nga xëy ndekkee sa kër dox wuti bureau bañ lay attee loolu yàllaa ko may na ko jël la ñee bëggoon bu amoon dañ koy wommat manoote indi di ko atte tey nag yàllaa ko may doole ci seen kaw ba këram lay ndekkee daal di wuti tribunal ba loolu ko yàlla defal noonu loolu may gu rëy la na ko jël ñaareelu may gi mooy mbooleem ñam fay dajeel muy capitaine Touré Ndeye Khady Ndiaye ak ñëpp mooy ki mbir mi xewe këram ak ki moom salon ak juge bi ak ki ñu doon defee plainte bi ñëpp ña nga toog di ko xaar buñ ñëwee dañ koy setal loolu it yàlla dugal la ci mbir ba noppi boole la ak ñu lay setal noonu yombut loolu mayug yàlla la na dem jël ko bi ci des mooy ñaari nit rek la amal problème Adji Sarr ak Sidi Ahmed Mbaye Adji Sarr amut ab témoin Adji Sarr bu demee moom yàlla diggante bi weer na ko fi ba mu waxal boppam mbir mi yàllaa ko weer bëggul woon kenn dégg ko waaye yàllaa ko weer Sidi Ahmed Mbaye mi nga xam ne moom dong la aji am ci témoin bu taxaw moom yàlla weer na ko barki dem ba mu ne dama doon fenal Sonko pour 10 millions nit nag boo mënee dem bay fenal nit pour 10 millions defe naa ne mënatoo taxawaat di àtte ñu koy gëm kon Adji Sarr moom dem ta daanu dong lay defi amul lenn lu mu yor mooy moom ci boppam daaneel na boppam ka ko waroon a témoin daanu na te Sonko ñi mu àndal ñëpp a nga desi seen crédibilité te yàlla da cee wane lu bari loo xam ne Ousmane Sonko na dem jël li ko yàlla may ca bis booba Ousmane Sonko na dem jël li ko yàlla may ci bis boobu lii di ay kàddu Cheikh Bara Ndiaye waaye nag Sonko ci boppam moo waxal boppam ni moom dafa àgg ci terminusam ci dossier boobu ndax sax bu demee du doon luñ ko mën a toppee ñun askan bi maanaam ndax du gën a décrédibiliser sunu justice ndax loo xam ne ay faux rek la woon ay caaxaan pour plus de respect damay naan rek film un jeu qui aura coûté des vies en plus ñaata doomu aadama ci biir suuf ci moment bii ngeen di déglu vidéo bii ñaata doomu aadama ci biir suuf ñaata la ci caabi féetee ginnaaw ndax affaire Barbie Sarr bii dëgg la nag dëgg la ni ndam rek la fa Sonko mën a jëlee ci réewum dëgg ak yoon en tout cas daal bukki dafa nëbb paaka ci ginnaawam ne ñamala kaay wuy sa yaay mu tontu ko ni ko man sama yaay du ma woowee paaka Sonko nag moo yëkk bi nekk ci tukki daje ki bukki ne lii de kaañ la ab yëkk te rek ñu gaañ la mu ni leen ci tukki laa ne nii bu leen ma sànk bukki ne ko tukki ban tukki fan tukki dajeek bukki tukki biir bukki rek yow xanaa doo yëkk rek yam ci wala buggoo ñu ñam ci yàpp wi kon ku yaakaar ni foofu la mbir yi di jaare ndax nga sa bopp moo tax ma ne je réitère mon appel à la résistance te mën nañ ko xam nañ ko am nañ nuñ ko defee mu des nag ma bëgg a waxtaan ak militants yi ak militantes yi yow militant bi yow militante bi yow laay waxtaanal li may waxtaan yedd la taxul ma wax ko xas la taxul ma wax ko ŋàññ la taxul ma wax ko ndax man aw ma lu dul yow militant bi li ma doon yaa ma ko def su ma nekkee fii ba heure bi mën a jàkkaarloog yow di wax mën a jàkkaarloog Macky Sall di résister yow militant bi yaa ma ko def kon ku ma naw nga ku ma sopp nga kon li may waxtaan luy defar la waaye bu ko jàppee ni dama lay ŋàññi wala dama lay wàññi yow militant bi yow yaa wax ni yow projet bi moo la ñor ñun ñoo njëkk a taxaw ne ñun projet la ñu andi andiwuñu jëmm andiwuñu mbokkoo andiwuñu diine waaye projet la ñu andi boo xam ne dafa war a defar Sénégal te bu Sénégal defaroo ñëpp bokk defaru amul kii fii la far amul kële fële la far yow mi ne projet bi daf la ñor na nga xam ni mën ngaa gàllankoor projet bi ci dox ci saw doxalin yow mi ne projet bi daf la ñor saa su ne bu situation amee njëkkal laaj lii lan la mën a yàqal projet bi lan la mën a defaral projet bi balaa nga ciy wax wala nga ciy jëf ndax jamono ñi ñu toll bu ñu mënul xam lan mooy ay priorité rek dinañu juum te li ma jàngat ci militant Pastef mooy dañoo tàmm di demee émotion dañoo yomb fiir dañoo yomb nax moo tax ñi ñu jàkkaarloog dañ koo xam ba bu dara xewee ñu fas yéene def loo xam ne dafa laaj ñu jàkkaarloog ñoom dañuy fexe ba ubbi yeneen affaire yoo xam ne bokkul ak loolu bu ko defee militant yu bëree bëri bàyyi farata gi nekk ci yooyu di ci daw démb li xew Sénégal ci journée bi yëpp fajar ba guddi benn mbir rek moom lañu mun a jàpp ni mën naa gàllankoor projet bi mooy li xew palais de justice démb benn mbir rek la ñu mën a jàpp ndax démb la Macky Sall teg pour la première fois benn acte boo xam ne gàllankoor projet bi ak dakkal ko moo ko tax a jóg mooy la ñu def démb seen caaxaan yooyu ñu def tribunal leneen lu dul loolu amul benn solo ci projet bi yàqalul dara projet bi boo seetee sax day defaral projet bi leneen lu dul loolu ñoom dañ koo xam ba tey Macky Sall su buggee lakk këru Pastef xam ngeen lu muy def day ñëw ci bopp koñ ba jël ay matt dajale sotti ci pétrole kos almet matt yi di tàkk waa Pastef yëpp génn ne matt a ngi tàkk fël nañ dem fay ko mu dox suñu gannaaw ñëw taal suñu kër bu ñëwlu ci koo gis ne kër gaa ngi tàkk wala ñu dellu sax dem toppatoo kër ga ñu continuer topp ci matt ya loolu la ñu def démb li xew démb yépp lu ñu préparé la ab théâtre la boo xam ne dañoo distribuer les rôles ku nekk ñu ne la lii nga ciy def lii ngay def
lii ngay def ba ñoom du ñu tal li xew tribunal ba du ñu tal jàmmaarloo ak taxaw wane seen naqar. malheureusement patriotes yu bëri daal di dem tàbb ci loolu ku nekk di wane ni maa dàq tontu maa gën dang làmmeñ maa gën a xam li xew waaye su dul dara sax ñu sedd ci xale yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci mbedd mi di xeex suñu mënul wàcc ànd ak ñoom xeex ñu jox leen loo xam ne dina leen gën a dooleel ci xeex ca fa ñu nekk ñun ba tax nag war nañoo xoolaat suñu bopp parce que dañ ñuy nax de diversion yi dafa yomb te du guléet saa su dara amee ku nekk dem topp benn affaire di ci wax suba ba guddi di ci publier ay vidéo te fekkal la ñu waroon tax a jóg ñun mooy tey li xew démb yépp lan moo ci mën a gàllankoor projet bi leneen loo fi jël Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp ndax ku xool commentaires yi xool réaction yi xam ni Sénégalais yi réglé nañ ko seen bopp ndax askanu Sénégal askan bu mat la bu ñor la askan la goo xam na ay valeur am xam na li mu gëm te li mu bëgg xam na ko li mu bëggut xam na ko kon lan moo jar ñu jël temps boobu di ko def ci loolu te suñu combat nekkoon feneen ba tax ñu war a xoolaat suñu bopp. askanu Sénégal askan bu mat la askan bu ñor la askan bu xam ay valeur am xam li mu gëm waaye nag askan bu émotif loolu sax la Senghor waxoon ni la raison est hélène maanaam xalaat xel yi mbirum leer la Hélène mooy leeraayu jant bi ci làkkum grec ancien ñu mën cee dégg nit ku weex mu ni l'émotion elle est nègre maanaam mbirum yëg-yëg moom mbaaxum nit ku ñuul la dëgg la bu neexul amaana ndax baat yi mu jëfandikoo waaye nag dëgg la nous sommes très émotif moo xam yëg-yëg yu sell wala fu ñu nit mën a fiiree te loolu nag bu ëppee ci nit ki day mujjee doon xob ci ngelaw fu mu xëy ne ko fii la rek mu topp ko du ma ni mukk nag ni émotion baaxul waaye dafa am lu ñuy naan intelligence émotionnelle loolu moo gën maanaam boo déggee teel balaa nga naan damm na gëstul ba noppi loolu dina tax ñu maytu tooxi doona yu bari falaa yërëmee saa su nekk ñi nga xam ni dañuy def vidéo à chaud moo xam live la nga xam ni moo gën a garaawati yépp moo xam kuy filmer ba noppi doogee dugal am na ci ñoo xam ne duñ sax xoolaat li ñu filmer réflexion moom ci cas yu bari mën nañ ko jël teg de côté xool li ngay wax xàll ko xalaat ko dorkee xel yi focus sur l'essentiel ñu maytu ñu sànni ñu yax rek ñu topp ci di daw ba fàtte li duuf ci nag bi à bon entendeur salaam